xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam Daara Alimul Xabiir xibaaru digg bëccëg bi. la ca gën a fës ña nekk ca marché Ocass doon ambulant yi ne nag jamono ji itteewu na lool ndimbal ndax nag jamono ji nga xam ne kon ca la nekk ci ay fitna ak léegi daanaka nag kilifa yi dañ leen a ginnaawal fàtte leen ci seen jafe-jafe yooyu le El Hadji Fall ma leen jiite danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi naka noonu danañ àddu rek jëm ci wàllug leneen lu soxal na lii di jogante yi xam ne ko ñu ngi koy waajal ak itam fitna ju am na ci biir réew mi tax Bougane Gueye Dany démb mi ngi woon ci dëkk bu sell bi doon ziar si xalif général des Mourides moom nag àdduwaal na ci yëm ci wàllug doxalu ko jogante yi nga xam ne ñenn ñi na nga koy xalaat mu ne nag loolee moom duñu ko nangu te duñu ko nangu ëllëg lu jëm ci wàllu koy jotaay bi nga xam ne kon jot na ko amal taskatu xibaar moo génn ci siyaaram Bougane Gueye Dany danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon ñu wax ci wàllu ko bésu may deret bu waa hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba rawatina waa banque de sang ba ñu ngi koy waajal àllarba ji fukk ak ñeenti fan tax nag ñu cay soññee ngir rek sàkku ci askan wi ngir ñu gën a ñëw farataal lu jëm ci wàllu ko bés boobu lañ ndax njëriñ lu mayam deret am na ko danañ ci dikk gën koy yaatal màggalu Daaru Salaam démb la woon mbooloo mu takku tee woon fa lu jëm ci wàllu bés boobu dinañ ci dellusiwaat sax leen ci ay taalibe la nga xam ne kon jot ko caa fisal mbokk yi lii moo fi ruus ci ay xibaar ñu fàttali ko faram fàccee ne surtout di ci yaatal gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. ab Sayar Mbaye ci àddukaay gi machine ba Cheikh ba yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen koy dégloo ci bande FM bi internet bi ñetti w.ad.itv.net wala ñetti w.sunfm.com télévision UCAB mën ngeen ko teewlu itam ci YouTube bu ngeen bindee UCAB TV live da ngeen ñu fa fekk tey jii la aljuma di juróom-ñeenti fan ci weeru tubaab di juin atum 2023 dëppoo ak ñaar fukki fan ci weeru wolof di diggu tabaski ci atum junni ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waxtu yi jamono ji mbokk yi ñu ngi ci 14h32 ñaari waxtu ci bëccëg fanweer ak ñaari simili moo bootu ci kawam xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum mbokki xibaar yi dañu koy door rek marché Ocass ginnaaw lakk ga mu lakkoon ak itam digal li nga xam ne kon bawoon na ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou ngir ñu yaatal mbedd yi tax nag ñu bëri ci marchand ambulant ya fa nekkoon rawatina ci kaw tali ba dañ leen faa yëkkati woon nee na nag boobaak léegi nag ñi ngi séentu taxaw ak jàppale kilifa yi waaye daanaka gisuñu dara yaakaar ju tas dëgg nag lañu ci am ndax kat nee na dafa mel ne sax kilifa yi faf dañ leen a waf far wan ginnaaw jafe-jafe yi ñu ngi ko ciy dund Moustapha Ndiaye ci ay leeral. négociation yi de xanaa wax ci ak sëriñ bi depuis mbir mi am ba léegi amul benn responsable fii ci dëkk bi boo xam ne jël nga ci benn responsable parce que comme ñoom dañ ne ndigalu sëriñ bi la sëriñ bi Baye Fall yi la ko jox ñoom dafa mel dañ cay sepp seen loxo. yooyu kaddu di kadduy jaaxle Alaaji Fall mi jiite marchand ambulant yi nekk file ci Touba moom mi la di xam ne ni ba marché Ocass bu Touba lakkeeg léegi ci recensement ba lañ gëj a dégg kilifa yi. ginnaaw loolu tamit recensement bi nga xam ne amoon na ci bi ñu lakkalee ba léegi déggatuñ ci dara te ñun ay victimes lañ non seulement doomu dëkk bi lañ néew nañ doole mais gis nañ bi lakk gi amee ba léegi amuñu lenn loo xamante ne nii teg nañ suñu loxo wala ñu dégganteeg ñoom kilifa yi ci dara. boobu ba léegi daal dafa mel ni daal marché bi wala xale yi marché bi dafa mel ni dafa am lu ñu leen def mbir mi daal nekk na mbir mu compliqué moo xam ne daal kenn mënu ko expliquer. ñi fi doon liggéey de ña nga fa nekk di taaba teg seen i parasol teg li ñuy jaay parce que tamit mënuñoo bank seen i loxo ay ndaw lañ te amuñu lenn lu ñu def tamit mënuñoo mooy yàlla mënuñu def leneen loolu daal toog xaar yàlla daal la ñuy def suñu xëyee daal ña nga fa ku ci am looy jaay nga jaay ko mais ñun ñi nga xam ne dañoo lakkale woon tamit leb nañ ay bagages di ci jéem a génn parce que tamit njaboot lañ yor ay ndaw mënuñu leen seetaan dañuy dem ci ñi nga xam ne tane nañ ñu lebal ñu jël suñu bagage yi morom tamit jéem a taqale rek jéem cee génn. bu dee nag lu jëm ci tabaski gi jub si ay jafe-jafe yu métti la ñu fas yéene dundaat nañu ko dunde woon ca korite ga. compliqué rek parce que korite gi tamit loolu moo ñu daloon parce que korite gi tamit dañ ko dund bu métti comme ni ñu dundee koor gi tamit dund bu métti dund boo xamante ne ni bëri na ci ñoo xam ne daan nañ wàcc duñu am luñ dogoo ñu xam leen bu baax a baax dañ daan mujj seet ñenn ñi tane dimbale ñeneen ñi tabaski mi ngi jub si aussi tamit ñii amuñu lu ñu jaay bagage jàmbur lañ yor boo ci bëggee xotti say doom jënd am xar xam nga tabaski dafa bëri fere nga nekk ndaw loo xamante ne tamit góor nga am na yu bëri yoo xam ne mënoo ko day compliqué rek day metti rek loolu moom moo xew ci dëkk bi te ñu ngi koy dund non seulement mënuñu ko wax kenn
mais ñu ngi koy dund bu métti dund boo yaakaar ne métti bi eggu fa rek àgg na fa ak fi réew mi toll réew mi jaxasoo xam nga kenn comprendre mu métti trop. bu dee nag lu jëm ci seen wàllub liggéey ñuy xam ne jamono jilee ay jafe-jafe yu métti la ñu ne waaye taxul benn yoon ñu def lenn lu méngoowut ak dëkk bi. tamit ñun Touba dañu bokk ci ndaw yi nga xam ne lépp lu ñuy def tamit dañ koy def ci yar ak teggin parce que gis nga réew mi ni mu neexee waaye teewul ñun fa ñu toogoon taxul ñu jóg fa. ña nga fa jóg ci ndigal ña nga fa toog ci ndigal di xaar sëriñ bi déglu aussi tamit lu dëkk bi ak lu réew mi nëx du tee ñun fañ toogoon fa la ñuy toog doon ay gor dara du ñu so lu jëm ci wàllu kilifa yi ak ci seenu taxawaay mi ngi xam ne loolu yi gisuñu ko benn yoon loolu yi sax waral mu leen di woo ngir rek ñu mën leen a taxaw ba ñu mën a wéyal seenub liggéey. bu fekkee ne kilifa dafa nekk ci ab dëkk ne ci benn village boo xamante ne nii bu fekkee ne sag njaboot bu seen bët xonqee mënoo leen a jege wala bu seen bët xonqee amoo benn taxawaay boo ciy taxaw bu dul da ngay seppi say loxo daan ne kilifa gi boobaa tamit buñ la woowee boo ñëwee doo xam looy wax wala looy def moo tax tamit booy woo kilifa doo xam ci loo koy woo ñun daal fi mu ne buñ amee yaakaar wala ñu desee yaakaar ci dara sëriñ bi la ñuy yaakaar. Mouhamadou Moustapha Ndiaye ñu koy jaajëfal loole kon doon jaaxle ak yaakaar ju tas ju marchand ambulant ca marché Ocass moom la ñuy dund ne nag la ñu bëgg mooy ñu taxawu leen ci seenu liggéey ak jafe-jafe yu gàlloon nanu ko ca mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 xibaaru digg bëccëg gi ñu wéyandi wax ci jafe-jafe fitna ji nga xam ne kon réew mi ca la toll jamono ji tax nag kilifa yi kenn ku ci nekk yaa ngi fabu dikk ak fa nga mën a wute jàmm Bougane Gueye Dany njiital mouvement gëm sa bopp moom mi ngi woon ci dëkk bu sell bi di Touba seet si woon Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides ba mu génnee ca siyaaram boobee nag jot naa delsi ci li mu waxtaan ak Serigne bi bokk na ca nag tolluwaay ak réew mi waaye itam mbirum troisième mandat boobee itam ak toxal ko jongante yi nga xam ne ñenn ñi ñu ngi koy njort loolu yëpp jot na ca àddu Bougane Gueye Dany njiital mouvement gëm sa bopp ba mu génnee ay kàddoom ñu teelu ko. dama ñëwoon ziar si sëñ Mountakha Bachir dama ñëwoon ziar si ko xalif général des Mourides ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. tànk yi tànku taalibe la tànk yi tànku ñaan la xam nañ ni sax mu ngi ñaan waaye dañu ñëwoon di ko wax ne ko li nekk ci réew mi njàqare gi tiit gi jafe-jafe gi nit ñiy dund bir nañu ne moom Mbacké am na ci solution te wax naa ko ne ki téye caabi solution boobu kenn dong la muy président Macky Sall fitna gi ñu nemmiku kenn mësu ko xam ci Sénégal waaye dafa fekk dañu jàkkaarloog koo xam ne dafa pousse nit ñi ci fitna googu ba noppit di wër ci këri diine yi di wax nit ñi ne fitna googu dafa am ñu ko bëgg dugal ci réew mi jaadu na ñu nit suñu solee suñu dàll ñu dem ci kilifa yi sàkku ci ñoom ñu gën a ñaan ngir dal am ci réew mi parce que njaboot nag jàmm mooy mbokkam te gis nañu ne ñi ñu ko seqal jéemuñu lenn ngir jàmm jooju gën a law waaye suñu devoir la ñu ñëw ci suñu kilifa muy sëñ Mountakha Bachir wax ko li ñu xalaat tàllal ko suñuy loxo sàkku ci moom ñaan wax ko ne ko it ñun njëmbatug sëñ Touba lañu ñu ngi koy déglu ci yoon bi ñu war a jël ak ni ñu war a doxee ak ni ñu war a jëfe ngir réew mi jàmm ji gën cee sax parce que jàmm dong la ñu saxla ne jàmm dong la ñu mën ci mun la ñu mën a nekk pour defar Sénégal. alors dàq ay élection moom mënuma yaakaar ne danañ ci ànd boo ngeen fàttalikoo artu woon naa sax ci fan yële ne lii muy organiser di dialogue li mu ci jublu mooy dàq élection yi mais ñun dañu bëgg calendrier républicain bi ñu respecté ko dàq ay élection Sénégal mësta am te Macky Sall du ko fi indi ni ñu xeexee troisième mandat noonu la ñu fas yéene jatoo pour dàq élection yooyu bañ a am ci Sénégal Sénégal réewu jàmm la réewu dal la réewu tawféex la comme ni ma ko waxee léegi sëñ bi te it xam na ko mu ngi ciy ñaan kon wax naa sëñ Mountakha ne ko kenn dong la jàmm réew mi nekk ci ay mbaggam mooy président Macky Sall te bu ko doxalee rek incha allahu rabbi réew mi am jàmm. président moom bu wootee ñi ko wóolu sañ nañ ko wuy ji mais ñun ñi ko wóoluwut wuy ji wuñu ko parce que jàpp nañu ne li mu sumbug naxaate la te bokk naa ci ñi nga xam ne duñu dem ci lu ñu gëmul réew mi dafa am ay jafe-jafe réew mi dañ amoon yaakaar ci moom jiital ko ne ko fal nañu la pour fukki at jafe-jafe yooyu tey la gën a metti gone yi génn ci mbedd mi dama wax ne
soxlawuñu ku leen yedd dañu soxla ku leen yërëm ku amul tubéy joo sol am na loo mënul ku ay dàll të am na loo mënul ku solub sort toog ci bopp koñ keru suba ba keru ngoon am na loo mënul kooku dafa soxla ñu yërëm ko xaalis bi ñuy jël di ko fooyee ci réew mi nañ ko def ci jaam yi ngir mu mun a jariñ jaam yi boobaak léegi sottiwut boobaak léegi mu ngi cay jéem waaye dafa tële waaw loolu nag sénégalais yi ñoo dem ba gis ne soxlootuñu ko yëf bi jeex na mu bëgg a forcer moo tax gone yi génn ci mbedd mi wan ko boppam leeral naa ko it sëñ bi li ci am nag mooy ñu ñaan ko moom mii wax nañu ko ñaan ci njëkk moom la ñuy ñaan ci njëkk ngir mu dem ci njëkk waaye troisième mandat bi moom amut njëkk par force la. département Mbacké ñu ngi ci principalement la commune de Touba qui est extrêmement importante et la commune de Mbacké le comité ñoom laa àndal nii bi may ziyaare ci sëñ bi ñoom ñu ngi ci am liggéey bu ñu yaatal di ko wéyale ñoom ñëpp dañu nekk benn say taxaw ngir liggéey lu gën a yaatal gëm sa bopp ci Touba yaakaar naa ne ni ñu organiser woo bi yoon ak ni ñu yaatalee mbir yi mësta am ci biir gëm sa bopp kon dama leen di féliciter sant leen ñoom ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def li am solo rek mooy ñu góorgóorlu wéyal liggéey bi carton rouge yooyu ñu yaatal ko ba ñëpp jot ci parce que ñun tamit loolu mooy suñu façon yi combat bi mooy yor carton rouge de manière patriotique fu ñu dem ku ñu dégg kuy wax troisième mandat wu Macky Sall ñu génne suñu carton rouge ne ko bokkul xeexuñu ci xuloowuñu ci waaye nag suñu carte mooy fal suñu carte moo fal Macky suñu carte moo koy folli incha allahu rabbi. loolu doon kàddu yu Bougane Gueye Dany doon njiital mouvement gëm sa bopp dikkoon ci dëkku sell bi Touba doon siyaar si xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou doon waxtaan ak moom ci tolluwaay ak réew mi mbokk yéen a ngi ñu topp ci xibaaru digg bëccëg gi 14h di ñaari waxtu ñeent fukk ak ñaari simili moo boot ci kawam ñu wéy. rajo UCAB FM 103.5. àllarba bi ñuy séentu moo war a doon fukk ak ñeenti fan ci weeru tubaab di juin loolu nag tax waa banque de sang di ko àdduna di yu defee ñu woote bés boo xam ne bésu mayeb deret la mu doon bés boo xam ne kon ña nga cay soññi mboolem askan wi kenn ku ci nekk ngir nga dugal ci sa loxo ndax njëriñ lu loole di mayem deret am na ko ci askan wi soxna Maam Fatou Diop moom moo jiite banque de sang bi nekk ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba bés bi nag ñoo ngi ko woote ca mbaarum Daaru Xuddoos niki juróom-ñetti waxtu kon ci àllarba ji ñuy séentu kàddu ya nga xam ne kon moom nag fesal na ko ca moom kii di soxna Mame Fatou Diop ñu àndoo teew lay kàddoom. banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni comme ni ko àddina bi yëpp di defee le 14 juin maanaam àllarba bii ñu jëm le 14 juin bu 8h jotee ca mbaaru Daaru Xuddoos dañ fay organiser bésu maye deret boo xam ne àddina bi yëpp moo ko jagal mayekatu deret yi ñuy wut maye loo xamante ni dañ koy indi ci banque bi denc ko fi pour tàmbale tabaski bi ak waajal nawet bi léegi nag ñi ciy woo élèves yi tàmma maye daayira yi association yi ñii tàmma maye deret ñëpp ñu ngi leen di ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacké bu àllarba 14 juin 8h mbaaru Daaru Xuddoos ñu fekk ñu fi maye deret pour sauver bakkan nee nañu asaka la ñuy laaj ci seen deret yi ñu am pour sauver ci doomu aadama yi dañuy naan partager maanaam bokk ak nit ki li nga yor te defe naa ne deret dara gënu koo noobu ndax ci nit la nekk tubaab defaru ko dara def ko ñi ngi woo képp kuy murit te dégg suñu kàddu gi foo mënti nekk àllarba 14 juin 8h nga ñëw mbaaru Daaru Xuddoos maye deret pour sauver bakkan waaw lii daal amul dara lu ci war a ragal ndax jaamu yàlla moom moo du loo xamante ni lii du tuuti jaamu yàlla moom du tuuti léegi nag moo tax ma ni amul dara lu ñuy ragal boo ñëwee dañ lay seet peese la ba nga mën ko ku mënul kenn du jël sa deret léegi tànk nag duñ ko am fii dañuy def ku sa mbokk ñëw ñu woot la say mbokk te diggante boobu lu nekk xaj na fi nañ koy maye muy am ci banque bi banque mooy fu ñuy denc léegi nag boo denculee dara moom boo fa bëggee génne day ko amul dara ñi yàqkat moom foo dem fekk ko fa waaye ñun li ñuy def de dañ ci am certitude deret kenn jaay ko kenn defaru ko nit moo koy maye suñu numéro téléphone ñun làquñu ko ñëpp xam nañ ko képp koo xam ne di am na lenn luñ ci def lu dul noonu soo ñu seetee dinañ la ko lijjantil ndax ñun ñaanu Serigne Saliou ba mu ca waxoon ak waxam ju sell jooju moo tax ñu toog fi ba tey di ko liggéey moo tax ñu ñaan ñëpp rek bu mercredi 14 juin 8h mbaaru Daaru Xuddoos ngeen ñëw rek pour sauver bakkan ci barke Serigne Saliou Mbacké
loolu doon wooteep ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa banque de sang Andobes doon ñi nga xam ne que ñoo leen di gunge ci wàllug loolu di maye deret doon kuréel gi nga xam ne kon moo lëkkale mboolem way coobare yi nga xam ne kon mayem deret da leen a ittil fépp fu ñu ko dégg dem wuy ji loolu nag ñeneen ñoo xam ne sax itam ña nga cay wuyu mooy ñii di waa daarul xitma ñoom itam ña nga cay soññi seen aw ñooñ lanu bëgg rek mooy kenn ku ci nekk def ca yitte def ca taxawaay ndax nag njëriñ loo xam ne kon mayem deret amal na ko ci dundu doomu aadama bi kenn ca ñoom seen njiit Serigne Modou Diakhaté lam ca fésal ñu teewlu ko. ci turu Daarul Xidma lu jëm ci wàllu maye deret bii ñuy organiser. li may jiitu mooy Serigne si nga xamante ni ñooy suñu Serigne si ñoo ngi leen ci bàyyiloo xel ngir ñu mën a ñëw teew ci bis bi ndax la ma doon wax ñennat ci suñu magi sëñ daara yi ma ne leen ngeen ñëw teew donte le mënu leen a maye day am ñoo xamante ni da leen di jox xel mu dal kon nag ñi ngi ci woo Serigne si nga xamante ni mooy sunu Serigne si. bàyyiwuñ ci kenn di góor ñi di jigéen ñi képp ku ci amul ngantul maye nga ñëw te xam ne liggéey la boo xamante ni bu fi sëriñ bi nekkoon tey jii kenn du ko ci jiitu te fépp foo xamante ni bu fi sëriñ bi nekkoon kenn du ko ci jiitu kon day mel ne yow kenn waru la caa jiitu kon nag woote bi ñoo ngi leen ci jiital muy suñ bokki bopp yooyu muy sëriñ si ñu ngi leen ci woo di wëlbatiku nag di woo mbooleem njabootuk daara nag bu ma ko xësee wax daara ji jàng alxuraan ji jàng xam-xam ji tërbiyewu yëpp ñi ngi ci biir daara jooju bis la boo xamante ni képp koo xamante ni romb na la ni ma ko waxee woon léegi rek moom déwén ngay wax waaye ren moom romb na la ndax déwén dana la fi fekk loolu moom mbirum suñu borom la kon nag ñi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax ngir ñu mën a góorgóorlu fexe ba mbooloo mi bari waaye ci biir mbooloo mi it bu ma sañeen yi sëriñ daara yi bari fa ak donga daara yi ndax sëriñ daara yi ak donga daara yi li tax ñu war faa bari ñoom responsabilité nit ñi war a jag ak nit ñi war a jub liñ ci yor dafa bari comme liñ ci yor dafa bari nag kenn da leen faa war ci da leen faa war te jiitu ci njàngale mu mel noonu ak soññee bu mel noonu te xam ne bokk na ci li soxna madame Ndiaye mais doon wax léegi sëriñ daara lu yomb ci moom la mu am fatiguement waaye nag na ngeen xam ne maanaam maye dara day dindi fatiguement loolu moom man du ma ab docteur madame Ndiaye waxuma ko waaye man maa ko xamal sama bopp ci maye gi ma doon maye si deret dinaa toll jamono yoo xamante ni sax bu ma demee ba yëg ci sama yaram genn diisaay gi damay ñëw maye si deret su ma mayee see deret du ma fi nekk di jëli garab du ma fi nekk di jàmmum njafaan du ma nekk di def dara sama yaram bi day daal di wayax tooy ma daal di delluwaat ci samay soxla kon nag na ngeen xam ne njariñ yi ci nekk ci yiis mën a wax yiis mënta wax moo ko ëpp te képp ku bëgg a jariñu waroo romb lu la mën a jariñ nga di ko fa bàyyi keneen di ko jariñoo ta nga am ci yitte kon daal ñi ngi tàllal loxo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw buñ sañoon daal urumi jumaa ji ak li ko jege képp ku fa xaw a jege ku ne dana laajte lan moo xew fii ndax mbooloo mi war na noo bari ndax jëmmi Tuubaa lii njariñam mooy dëkkub rawukaay la ca àjjana dëkkub rawukaay la fii ci àddina comme dëkkub rawukaay la nag bis bi it maanaam mu desee dajeeg bisu màggalu Daaru Salaam ñu di ko def kon nag war na noo mën a góorgóorlu daal ba mbooleem waxuma la Sénégal waaye àddina bi buñ gisee ni Touba mobilisé woo pour dox lu mel nii ñu xam ne Touba dëkk la boo xamante ni des fiy jëlee njariñ waaye di su fiy jëlee lor ñoom ni ko borom waxee woon saa nafin bi laa dararin nan fexe ba nag saa nafin bi laa dararin jooju ñu fexe dugg ci biir loolu ba ku fi ñëw jariñu ku bëgg a jariñu it ñëw fi. loolu doon kàddu Serigne Modou Diakhaté daarul xitma ji nga xam ne kon ña nga ca soññee ba di fàttali kon bésu mayem deret boobee àllarba bi ñuy séentu bu juróom-ñetti waxtu jotee lay doon ca mbaarum Daaru Xuddoos incha allah dana lu ci dellusiwaat ci ab jotaay waxtaan bu yaatu boo xam ne sax Mouhamadou Moustapha Ndiaye mi doon taataan seen ay kàddu jot na ko seq ak ñoom incha allah rabi danañ ci dellusiwaat. mbokk yi ngeen ni ñu topp ci 103.5 démb lan doon màggalu Daaru Salaam moo doon ngànnu ko Serigne Touba Cheikhoul Khadim ba muy jógee ci tukkeem bi ci géej gi loolu nag mbooloo mu takku ña nga fa woon bokk sa ñoom ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di taalibe yi kenn ku ci nekk itam dellusiwaat ci wàllu ko bés boobu solo si sunu naataangooy sunu info ñoo taataan seen ay kàddu ñu teewlu leen. Cheikhoul Khadim ginnaaw boo jógee ci tukki bi. la waa Maam Cheikh Anta mu ñëw mu xamal ko ne ko dinaa ñëw bu ma ñëwee waajalal ngan gi Daaru Salaam lay doon muy ñaar fukki fan ci weeru ko de Serigne Dame Ka Mbacke Maam Moussa Ka lañ ko taarelu ak Serigne Dame Abdourahmane ñu naaxloo bis mi def ko léegi fukki fan ak juróom-ñett ci diggu Tabaski tey du leer na maanaam tukki bi mu deman ci géej gi
bi ma wàññi ko di ñibbisi la yàlla dogal la defen fii màggal gi bés boobu la ñuy màggal keroog ba mu ñëwee bi nga ko màggal fukki fan ak juróom fii ci Barware la dem Daaru Marnaan gee ca Touba mu fekkaat ko ba bésub altane siyaar ko laajaat ko mbóoti bés ba mu ne ko jox laa ci ndigal ne ko mooy sa bés fa yàlla ëllëg dee ko màggal Sidil Moxtaar yow ak ko la yaakaar ku fi ñëw di màggal si bu ñibbee mu bale ko xayru maram du leer na Alaaji Fallu fee ngay seen ne fu weex foofee Alaaji Fallu soxna woo busa foofee la dëkkan du benn Cheikh Modou Moussa Al Karim fii nii ci ginnaaw fee foofu la gane àdduna du ñaar beneen bi ci des maam Anta Ndiaye Mbàkke la sant mooy waajuru si maam si Anta du leer na bokk ak maam Mor Anta Sali ñu bokk ay doomi baay lañu maam Jaara maam Asawala Mbàkke ko jur maam Asawala ak maam Anta Ndiaye ak maam Mor Anta Sali mi jur Serigne Touba ñoo bokk baay kon est-ce que dégg nga li ma wax ni maam si Anta Serigne Touba doomi nijaay doomi bàjjen lañ ci ñoom moo ñu ko di magam nag ñu bokk baay wàññi ko mu doon moo war a mën a ko jaam la ci say di jaam ci baatin du leer na loolu nag moom mbokk gi da ko jël teg fee di dund ak moom ak taalibe ak cant la ca mën gu wér a wér na yaaram te su ma sañ ni ma koy yëgee képp ko yàlla bind ngay mbindeef nga xamee ko nii ndax bés bi lay bés boo xam ne ni xayran maram daa yombut ci dara am ci am ko ci lenn na nga laaj ku la neex ci yoonu murid Serigne Touba fii rek la ko déggee ci màggal gi ci bés bi tey daa ko ne képp ku ci ñëw bu ñibbi ma taxale ko xayrul maram maanaam xayru maram nag buñ la ko doon faj ak aajo moo gën a gaaw ci wax la ko ci saayir moo gën a gaaw mooy lii nii góorgóorlu ci njub ak tey ak doylu wóolu yàlla yaakaar ko ragal ko lii la sëriñ bi santaane jaamu yàlla sa kéemtalaay kattan te maandu. man waa kër Mame Cheikh Fall laa waa kër Cheikh Baye bi góor laa donc damaa yaakaar ni képp ku dul taalibe su Mame Cheikh Anta amee màggalam bu ko faa mën a ñëw teew waaw yàlla jaxas na ma nag ma am ay kóllëre yu bari ci waa Gaawaan comme ñu mel ni waa kër Mamoun Mbacke de samay xarit lan lool soo wala ñoom sax ñoo bokkal sax tax mu gën a teew ci bis bi waaw te rëccu ma li mu fi teewoon ñëw nag ndax dëgg fa yàlla nekk na pàkk bu sell nekk na bërëb bu am solo donc waxuma la taarix murid sax mais daanaka njaboot Sëñ Tuubaa yi ci ëpp fii leen juddoo sëñ Moussa Mbacke fii la juddoo ku mel ni Sëñ Fall fii la juddoo donc mu nekk pàkk bu sell mu nekk pàkk bu am daraja daal ci yoonu murid kon donc képp ku dul taalibe boo ko déggee rek foo war a nekk rek wa ngaa mën a ñëw ziar si ngir jëm Mame Cheikh Anta ngir jëm Borom Touba ndax bi sëñ bi jógee ci tukki bi yàlla dogal bi mu wàccee Dakar ci port bi donc bi mu wàccee ci bateau bi dafa woolu Mame Cheikh Anta Borom Gaawaan mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbacke mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbacke mu ne ko man de maa demoon ñibbisi naa andi naa ab sëriñ waaw yàlla dogaloon nag ba bi loolu amee Mame Cheikh Anta ci boppam ci mbaaxam ak ndimbal ko yàlla dimbali donc moom am xelam ni kat sëñ bi comme dafa jógoo ci tukki bi te dafa naa ku tukki ku nekk dañ la war a teral waaw ba berne bi ku ne xamoon na lépp loo xam ne daganoon na ci lu nu ëpp jullit daga na lekk rek Mame Cheikh Anta defoon na ko ba demoon sax ba jël doomu aadama na ko tër ngir maanaam mbégte gi mbég ak xel gi xel ci Sëñ Tuubaa di kilifaam di magam di léppam nag maanaam ab taalibe dafay nekk ab taalibe xàmmee ràññee am orma nag loolu nag tey jëfe ndigal di bàyyi bépp tere ndax yoonu mbir moom ñaar rek la jëfe ndigal bàyyi tere waaw ndigal moom comme caabi la rek boo dogalee bu yolamee du ubbi kon donc dina ni jëfe ndigal di bàyyi tere te sama mbokk yi ndaw yi dama leen di ñaax ñu góorgóorlu sax ci liggéey sax ci njub ak jaamu yàlla. Mame Cheikh Anta nag moom moo doon financé Serigne Touba nga xam ne moom comme Serigne Touba moom moo ko yoroon alal ji moo ko yoroon di borom dërëm ak ngërëm Serigne Touba sax wax na ne maanaam bi mu ñëwee ci tukki bi dana wóol leen ma Mame Cheikh Anta bi mu ñëwee mu ne ko ñëwal yenn ma nag li muy signifié mooy bopp bi daa bari woon karaw maanaam mu ne ko ñëwal wat ma loolu la ko wax. bi mu ñëwee ne ko waat naa wàccaaleel ku ma yaakaar. waaw barab bi moom loo ko mën a takk si ay kiraamal ak ay xéewal ak maanaam weesu na foofu ndax Serigne Touba barab bu moomal boppam dem ba jël ko rakkam jox ko xam nga ne barab boobu du barab bu ndaw kon Mame Cheikh Anta maanaam kenn la woon si Serigne Touba koo xam ne ne moom kenn la koo xam ne maanaam dafa féete woon ak moom joxoon ko léppam moo tax nag ñu ne wax daal Daaru Salaam gi ku fi ñëw. sa aajo yu njëkk ak sa yu mujj suñu borom fer na ko te doomi Serigne Touba yeet ñu si bari fi leen ganee ku mel ne sëñ Modou Moustapha ak Serigne Fallilou wax nañ ne sax maanaam ki nga xam ne maanaam dafa toog xalifu sëñ Fallou bu kasi rajo jotee fii lay fanaan Daaru Salaam ba bëset jot ba yor mu door di dellu door a dem toog xalifaam loolu maa ngi koy nangoo si magi taalibe yi man damay xam ne Serigne bi maanaam deselatuma dara
ndax ndimbal moom ak tawféex maanaam moo tax maanaam ma ñëw fii si barab bi di wax ne daal barab bi maanaam ku fi ñëw ak ku fi ñëwul sa aajo faj na. macha allah màggal gi moom neex na ñun dañoo ñëw rek màggal si mais maam Cheikh Anta moom borom dërëm ak ngërëm lañ ci xam te macha allah loolu baat ki mënu koo wees kon nag ñoo ngi kontaan rek ñun biñ ci yàlla boole macha allah kontaan rek yàlla defal ñu ko ñu fekkewaat ko at yu bari ren ñu fekkewaat ko kon nag sant yàlla bu wér. kon borom dërëm ak ngërëm borom jannati ilal jannati maam Cheikh Anta mii kat mooy borom dërëm ak ngërëm ndax lu sëñ Tuubaa Musaa soxla bu lambee rek poos ba rek fekk ko ca sëñ bi ne ko may loolu moom tax bu fi ñëw ci màggalam gi suñu borom takkale na ak bàkkaar faatu moo tee tàbbi àjjana kon yal na yàlla tax ci barkeb ak mboolem gi yàlla di màggal ci ne ngeen déwén kenn bañ a manqué ci barke borom Tuubaa di ñaan tëj mu taxaa yàgg fi te fu mu gees na ci barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf. waaw maam Cheikh Anta de kere ba mu jógee sëñ Tuubaa ba mu jógee ci géej gi laaju kenn ku Cheikh Anta fii la dal am na fi lu mat fukki fan ak lu topp nee nañu keroog lépp xamante lu ñu beral leen doomu aadama rek sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta beral la ko ba jël doomu aadama ter ko nar ko loolu sëñ Tuubaa ni ko baax na Cheikh Anta doy na kon nag maam Cheikh Anta yoonu murid wi moo fi jëkk a taxawal loo xamante ni kenn mus ko fee def kon nu ngi ñaan yàlla nañu yàlla taas ci barke yàlla na màggal ci daal bi déwén kenn bañ a màgg ci barke maam Cheikh Anta tubarkalla ñu ngi bàyyi ko ba Thiès. maam Cheikh Anta nag mooy rakk ji sës rek ci Seexul Xaddim yaakaar yi jaam ñi ci demoon géej bu dul woon ak moom ñu jàpp ñuy jaam juróom-ñaari at sëñ Tuubaa rek a ko man xat damul bant damul jaasi jibut gobar jibut. loolu doon na ñenn kon ci ay taalibe yu dajeeg sunu naataangoy sunu info foofee kon ca Daaru Salaam démb kon lañ doon amal màggal Daaru Salaam googile mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 xibaar ci gàttal lu soxal Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne kon moo doon jàngale foofee ci Kër Gol te ñu tuumaal ko egg ci ay tuut tànk seen lim toll si ñaar fukk ak juróom-ñaar ñoom ñooñee nag di fàttali nekk ni brigade de recherche bu gendarmerie bu Touba woolu woon na leen kon talaata ci ngoon ngir rek ñu ànd ak seen ay waajur ñëw wuyu si moom Serigne Khadim Mbacké moomee nag ginnaaw ba ko police bu ndaamaatu jàppee ci altine ji daal di koy jébbal ñii di brigade de recherche bu gendarmerie ñu téye ko fa garde à vue am nag dañu ko mujjoon yokkaatoon ndax enquête ba dañ doon wéyal dossier ba nag waa brigade de recherche démb ci kon ci aljuma ji kon tey ji kon ci aljuma ji lanu koy doog a matale moom sax nag mujj nañu koo defeere kon yóbbu ko ca njaareem yóbbu nañu ko kon njaareem moom Serigne Khadim Mbacké moomee ci tuuma yooyu nga xam ne kon moom la ñu gàll ci kawam nag bokk na ca sàkku doomu aadama ci lu ko neexul waaye itam noggatu ay tuut tànk waaye itam def ay ñaawteef loole kon lañu ko toppee moom Serigne Khadim Mbacké moomee kon yóbbu nañu ko jamono ji ca njaareem. mbokk yi léefiru son ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi machine bi Cheikh Bay laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ci gënoon a fees. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Saer Mbaye. la gënoon a fees ci xibaar yi bokk na ca marchand ambulant yi ca marché Ocass ñu yëkkati woon leen foo ñu ne nag boobaak léegi ñu ngi séentu ndimbal gisaguñu kenn ku leen taxawoon nag tax nag ñu amuk jaaxle ndax nee nañu daal boobaak léegi dafa mel ne dañ leen a fàtte ci jafe-jafe yi ñu ngi ko ciy dund jot ngeen a teewlu Moustapha Ndiaye leeral yu indil nañu ko ci biir jotaay ak xibaar yi. fitna ju réew mi ci la toll jamono ji tax na kilifa yi kenn ku ci nekk yaa ngi wut buntu pexe ngir jàmm mën a del si Bougane Gueye Dany njiital mouvement gëm sa bopp mi ngi woon ci Touba seet si woon xalif général des Mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ngir waxtaan na moom ci tolluwaayu réew mi ba mu génnee jot naa àddu ci li doon ay tànkam bokk na ca mbirum troisième mandat mi mu ne kenn bëgg koo dégg ci biir réew mi waaye tam lu jëm ci dàq élection yi naka noonu moom Bougane Gueye Dany jot ngeen teewlu la nga xam ne kon jot na koo leeral ci li doon waraloon ay tànkam ci biir jotaay ko xibaar yi. àllarba ji fukk ak ñeenti fan ci weeru juin muy bi ñuy séentu lañu fas yéene amal bés boo xam ne kon doonoo woo ñëpp ngir rek mayam deret loolee ci mbaaru Daaru Xudóos la ko waa hôpital Matlaboul Fawzeyni banque de sang ba wootee jot ngeen teew leer yi nga xam ne kilifa yi jot nañu ko caa leeral ci biir jotaay ak xibaar yi màggalu Daaru Salaam gi démb moom la ñu yendoo dellusiwaat noonu ci ak lenn ci ay taalibe yoo xam ne kon ñu nga doon dellusiwaat ci wàllu ko bés bi taxawaay maam Cheikh Anta Mbacké rawatina nag ci bés bi ñu doon ganale Serigne Touba Cheikhoul Khadim ci ñibbeem ci biseem ci tukki géej gi xibaaru gàttal boo xam ne kon ci lañu ko jeexal sànq muy lu soxal mbirum Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne kon moo doon jàngal foofu ci kër gol ñu gàllay tuuma ci kawam bokk na ci egg ci ay xale seen lim toll si fukk ak juróom-ñaar ci ay tuut tànk yoo xam ne kon ay tuuma yu gàll na ci kawam tax na ñu jàppoon ko altine
moom nag tey ji kon lañu koy yóbbu foofee ca Njaareem ginnaaw ba waa brigade de recherche bu gendarmerie bu Touba noppee ci dossier ba lii fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jot li Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay bi machine bi Cheikh Bey yéen askan ci déglu bi yeneen i xibaar incha allah rabbi guddi lay doon 20h rédaction bi di leen ci joxaat daje ci kàttanu borom bi ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp pour laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu defal kendalu jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi ñu bàyyi leen ak sunu ay programme seen waxtaan Serigne Sam Mbaye moo ci topp.